mbokk internet SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk duñu ci sonn benn yoon wala ñu ciy tàyyi comme niñ leen koy waxee rek ñun ba tey ñoo ngi fii nii génn guñu Konkandé bu ñu nee Konkandé nag dëkk la Konkandé dëkk boo xamante ne ni mi ngi ci diwaanu Cassamance la bokk tey ñu doxantu ba fii ci Maarwe ci commune Diao bi ñu fas yéene am ak yéen waxtaan bi yaatu ci ñaar ñi ma taxawal boo leen gisee ñu yàlla may leen ci wàllu ñaan garab xëy na du ma ci mën a sori dama leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo waxtaan ak ñun wax ñu li ñu soxla si garab nuyu naa la. fay naa la man maay tudd Maalanki Jërën Konkandé laa dëkk waaye fu mu ne nii ñuy présentement commune Diao bi fii lañ tudd fii moo tudd Maarwe waaw Maarwe foofu lañ nekk nii waaw. digganteem ak Konkandé. diggante moom Konkandé 2 kilomètres la rek 2 kilomètres la waaw. léegi tey dañu bëgg waxtaan. waaw. Maala Kijire waaw ñu waxtaanee un peu ci wàllu garab parce que ku ne xam na ni fii nii Konkandé dëkk la boo xamante ne nit ñi xam nañ ko ci wàllu ñaan nit ñi xam nañ ko ci wàllu garab am na tamit lu fi yàlla def ba da ngay gis ay nit yoo xam ne sax dañ koy mbuboo maam di ko tuddee seen bopp ngir dëkk bi doy waar gi mu doy waar ñun am na luñ ci xam parce que defe naa suma jumle 5 jours ci tey ñoo ngi fii nii ci dëkk bi léegi ñu bëggoon a xam carrément secret dëkk bi. secret dëkk bi parce que fii moom foo moo tax ñu parce que nañ ko ba ñu nekk Fuladu fii ak Balantakunda lañ koy wax mais fii yàlla may nañu dara parce que garab boo gis am na lu muy faj ndax paa bi sëriñ bu mag la moom mooy fii garab rek la xam lépp luy garab mun na la ne lii lay faj lii mooy liggéeyam lii lay def lii ngay def pour mu am ko waaw. Kijera dëkk bi dëkku la dëkku soose la wala dëkk bi pël la wala joola pour ñu leeral ko pour ñu ñuy seetaan ñu mën a xam. fii dëkk pël la mais dafa rax dëkk nag dëkk pël la pël yi ñoo moom dëkk bi ñoo sanc dëkk bi mais dëkk bi dëkk pël la waaw mais ñëpp nga fi nekk waaw. léegi yan garab ngeen ñu mën a wax fii yoo xamante ne nii nit ñi mën nañ ko utiliser gis ci seen bopp parce que fii gis naa ne dëkk bi yëpp njariñ la macha allah donc dañuy dénk micro papa mu waxtaan ak ñun waxal ñu ci li nga xam ne si garab yi nga xamante ne nii amal na njariñ askan bi. waaw ok non kaw ko ɗum ɓelande ɓe yo leɗɗe ɗe o leɗɗe hoɗum woni ɗe leɗɗe hoɗum ko nafata en hoɗum liggorte ha mbawa mabɓe kala tawa yimɓe wawi wiide kala soholɗo ara e meɗen wiyama yo ko ɗum ɗo sohle ɗum woni ɗe ɗo lekkele o kiiɗo woni hoɗum ki woni lammuki moye madde ki na liggore fi jiidi mane bi dañ koy liggéey maanaam hollo am doom ñi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe am doom ñi am jafe-jafe am doom mooy garab madde bi nii waaw dañ koy utiliser loolu oɗa ona liggore pour ɓeydugol ƴiiƴam mane bee dañ koy liggéey maanaam day yokku deret waaw xas mi bii ni waaw non bii nii beneen garab bi nii dañu takkaloo garab baa ngi nii mais beneen baa ngi nii si suuf ceekey bi pëli ceekey lañ koy wax mais tax ndax mënu ma ko wax ci bal daal waaye ceekey lañ koy wax waaw moom tamit day yokku deret waaw day yokku deret waaw kii ko ɗum liggoro li boo garab boobu noonu loolu lay faj eyi oɗo ona liggo fi muusu reedu mu ne bii ni fi li lay faj quoi métti biir buy métti waaw biir sa buy garab bi sama sinjaan la pale yi di wax waaw pale yi loolu lañ koy wax sama sinjaan waaw sama sinjaan lañ koy wax waaw goɗɗo na to am na bu nekk fële o baabiɗa o na liggo ɓiɓɓe makko ɗe na liggo fi tension am bu nekk fële boobu doom yi dañ koy faj wàllu tension nga xamante ne mu ngi tension xono lekki uulooje bo wuulooje la ñuy wax parce que loolu yëpp man mënu ma ko wax pël ma mais wuulooje lañ ko xam waaw mais ñi xam rek bu ñu soxlaa rek loolu moom dinañ ko xam niñ koy kii mais bu ñu laajee pël yi rek ñoom xam nañ lan mooy wuulooje waaw képp ku dëgg pël rek dina ko xam goɗɗo kadi naga saare on kadi liggoro fi tension mu ne am na bu nekk tamit ci biir dëkk ba boobu tamit day faj wàllu tension parce que tey loolu yooyu feebar yooyu ñoo gën a am doole Sénégal ay tension yooyu ay kii yooyu waaw. jabet boy est-ce que jabet ñawnde te haa sella jabet ñawnde haa sella geng a nani min mi nanay ɗum tan hoore am fiida
nana goɗɗo koyngal mum taƴa goɗɗo junngo mum taƴa wiye ko fii jabet ala ko ɓe annda laawol makko na woodi ko kulloñ wonta ga nder ɓanndu kulloñ kon kullon ɗi woodi leggal ko wattide he iwil na momete nani kullon kon mayaro nder kan jabet ɗo sella mu ne moom bu déggee ne nit ñi dañu ne diw dañoo dagg tànkam dañoo dagg loxam ndax jabet moom yaramam mooy daw parce que xamuñu yoon bi bu ñu xamoon yoon bi kenn du dagg loxo kenn du mu ne am na garab boo xamante ne day nekk ci àll bi dafa am noo koy boole nga boole ko ak iwil nga koy ray sa yaram ji mu ne day wér ñooñ dañoo xamul yoon bi moo tax ñuy dem di daggalu wala di dem hôpital waaw. mais daal kon mën nañ ko fa jarul naan jarul dara mën nañ ko jox ay garab yoo xam ne da koy diw ci yaramam rek suukar bi yëpp dañ ba set. ɗum ɗon tawa mboyo tawa ɗumantinani e nawaka pingwake ɗumantinaki wawa wadde lekki ta ko joom ko yarata tan sella ta ko yarat tan a yarat tan ana lotta mbo ana jorta lekki o yoray ha o gasa mene fekke den koy naan rek di koy naan di jël sungu fi di ko def si yaram bi moom force day dañ quoi ñooñu dañoo xamul yan kii yan garab comme par exemple ñoom suñ ko bëggee ut nan lañ koy defee comme garab bi nga xam ne mën na faj jabet par exemple moom su ko nit ki soxla woon garab bi xam turu garab bi ni mu tudd mu bëgg ut nan la koy utee wala forcément dafay ñëw ba ci moom mu wan ko ni mu koy defee mu jox ko wala nit ki mën na dem gis garab bi rek mu jëlal ko boppam utiliser ko comme nu mu ko bëggee mu faj ko mbowi est ce que joni si tawi jomɗi faala ɗum kañ on tigi wawi ɗaɓɓanoyde hoore muɗum ɗum ha howawi hebde hono waɗirta ɗum walla ko ma joom ara ha e maɗa hollamo ko hono waɗirte ɗum ɗon leggal o ɗiina kahi eyyi o si o heɓama ta ko wonduɗe e jabet o unete o ruufe ha o wona condi si o ruufama ha o woni condi jomna fewne ha gasa si fewnama ha gasi jom ɗi ñamata ɗi jorata ɗi ñamata ɗi jorata wariga waraga nder reedu ga andu nawnare ko ga reedu wonta si nawnare heeɓi ga nder ɓandu dowle ɗan o yalta oɗo noon si o ñami ɗum ko o waray dowle ñaw o to nder eyyi feebar bi day nekk ci biir yaram bi mais ci biir bi lay jël lu nekk foofu lay rey bu ko rey la nit ki mën a weer il faut nga def ngay faj ci biir ngay faj ci biti waaye mais booy faj ci biti kese ci biir parce que ci biir bi mu ngi foofu il faut li fa nekk mu génn mu soog a nga door a am li nga bëgg. comme hémorroïde feebar la boo xam ne mun na jàpp góor ba du mën a sëy ñu baal ma si kàddu gi am na ñoo xam se dafay dem bay delloo seen awra muy tuuti est-ce que hémorroïde ak ndoxu siti moom tey ku ñëw ci moom mën na ko dindi ci yow ba mu set wicc ak góor yi nga xam ne dañuy néew kàttan bu ñuy sëy di gaaw a daanu en même temps seen sexe yi dafay mel ne luy dellu di tuuti ndax loolu moom mën na ko faj. mbobi est-ce que ndoxum siti ɗumanti ɗum hémorroïde ɗum woni enen ko ɗum mbiyeten ɗumanti hémorroïde wiyeten ɗum ɗo fero andu kayen wondi mboy woodi ɓe gandiranta kala gorago muyen ngo yaha uyita guyata woodi woɓɓe kala gorago ngu wawata ɓeydade joni est ce que ɗum hono fota waɗede ho joom si falama ɗum ko ma araga walla ko ma halna ɗum ko hono foti wonde ɗum ɗon ta ko ha joom gorgu ɗum ɓeydo ko be yettoga anani leggal mum na woodi ɗum ɗo ko mbo wiɗo ko ɗum kadi leggal mum na woodi leggal mum ngal ɗinin ɗum wiire boɓori ɗaɗol muɗum ngol ase waɗe ni kunte fewne ha para suuwe jomna yarta ɗon reedu makko hoya o yahi kene o soofay kadi ha para mone hémorroïde bini moy garabam renam ngay dagg poli boɓori lañ koy wax boɓori dañ koy dagg noonu nga dagg ko boromam di ko naan mu ne force loolu day dañ mu ne luy yokk ngóor gi il faut nit ki ñëw ba fii parce que loolu mu garab baa ngi fii moom mooy boole lu muy boole moo mën a def loolu
loolu mooy yokk ngóor bi daal ngóor bi waaw mu mun a am kattan. yokk awra moom tey koo xam ne awraam dafa gàtt wala mu tuuti bëgg koy yokk tey su ñëwee nan lay jëflantee ak moom ba loolu saafaraw. bobi woodi ɓe anndanta awraji maɓɓe ɗi no famɗi woɓɓe waawi ɗum ɓeydude mboy est ce que ɗum hono joom foti wadde est ce que onon waawi ɗum ɓeydude walla toƴƴi ɗi waawete ɓeydede onon mbaawi ɗum wadde. ɗum ɗon taa ko debbo taa ko debbo awra mum o ɗi famɗi ɗum na woodi ɗum ko ɗaɗol laka andina ɓofi si fewnama ha pari ngol ɗaɗol laka si fewnama ha pari waɗe no comme gorko ni ko ɗon wawata ɗum ɓeydidde seeɗa ha hempoɗo wonɗo anani on suma debbo o ko ngol ɗaɗol laka watta he nder mum danka ha wowta kono si wona ɗum wawata. ok loolu maanaam parce que ñoo ko déggandoo dafa ne am na benn garab tamit bu ñuy yor fii nii pëlit tamit dañ koy ne laka mu ne boobu la nit ki jël boobu ngay jël reenam bi nga dagg ko maanaam boo ko daggee ba pare après ku jigéen ki da koy jël di ko utiliser di ko jël bu ko daggee noonu di jël di ko utiliser ci awram noonu tuuti. taa ko gorko taa ko tuuba mum mba famɗi taa ko tuuba mum mba famɗi wawta res ɗum ɗon laawol mum na woodi anani on gorko laawol muɗum ngol ko ɗaɗi camel gorel asete waɗe he kaba o udire ta uddaka diñe nir dular so dow nange defara mbo o woni on gilbimbi ha kikiɗe o natina mbo tana waɗa lamɗam ha safi anani joom yara tuuba mum ko aray tan no joom foti yarde o noon tuuba mum heɓiri dowle yaha eyyi mu ne loolu bu fekkee ne nit ki kattan bi dafa tuuti parce que loolu boo amee am na benn garab booy nekk ci àll bi boobu tamit sambel gorel lañ koy wax sambel gorel waaw da nga koy gas boo ko gasee ren bi nga daggati ko def ko ci butel boo ko defee ci butel nga teg ko ci naaj bi mu yendu fa bu fa yendoo nga jël xorom def ko ci nit ki ñëw indi ko bu ko indee mu koy naan mu ne nu mu koy naane moom noonu lay jógee di dem rek waaw loolu leer na kon gars yi ñu dégg nañ ko xam naa bu soobee yàlla dina ñëw fi dëkk bi Maarebe pour ñëw seet si papa koo xamante ne nii problème boobu arrivé la na rek soo ñëwee fii yàlla mun na dogal loolu saafaraw incha allah léegi moom boo bëggee ñëw fii nii Maarebe naka ngay def ba egsi fii loolu la ñuy expliquer après ñu xool beneen émission bi beneen kii bi thème bi ñu waxtaan ok mboyo ho jomɗi ara Maarebe ko hono fori wadde nikki da ngay dem rek jël oto jawbe oto yi dem jawbe parce que jawbe moo gën a siiw da ngay jël oto jawbe mais boo ñëwee ba jawbe rek fii moom boo eggee ba Kunkande foo laaj Maarebe rek xam nañ moom Démba Diao la tudd dëkk Maarebe waaw xam-xam màcc ci wàllu garab paju lépp looy xamante ne garab la rek xam na ko waaw lall bi moom xam na ko bu baax xam na garab te loolu mooy liggéeyam musul def leneen lu sudul loolu waaw ok mboyo men beltanima jarama bisimilla on jarama buy wona seeɗa mino welti buy wona seeɗa yo Allah moƴƴinan on yo Allah okku on firso Allah danda on kata yo Allah udi arsike ya barke Allah